auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba ci xaajum ñetteel gi. Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax ñu doon buub ci këram ba yegg ci lu aajawoo gas. loolu ñuy wax ngas ka di ngeen ko amul bu subaa ni ngeen ñëw ma jox leen lu ngeen ko jënde. am ko dem jënd ko ca suba sëriñ bi ne leen ku ko fi andi am ko ne ko man sëriñ bi ne leen waxoon naa leen ba noppi danaa leen jox ngeen jëndi ko te man lu ma wax daa koy def daa di jox kookee xaalis mu dem jënd ca lu mat fukk. tubaab ba ko doon jaay jël beneen ngaska bu wuteeg yooyee ne ko boo demee ne ko ni ma doone kilifa ak sëriñ si ni la ngaska yi doone kilifa ngaska yi. ba mu ko indee fi sëriñ bi mu ne ko ngaska googi lu ko waralee ngaska yi mu wax ko loolee Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo ne ko yéen xamuleen ma waaye ñoom xam nañu ma. ba mu ko delloo weccet wax sëriñ bi ne ko aka jafe delloo weccet siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo mas naa wax sëriñ Mouhamadou Amine Ndiaye radiyallaahu taala anhu dangaa amul werd mu ne ko yow laa am sëriñ bi ne ko demal fa Hamzatu mu jox la sama werd. ba mu demee ba ñëw sëriñ bi ne ko sama werd woowu amul jokk jolaate yàlla ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam siw na. werd wi nag am na ay sart yoo xam ne boo leen di matal dana tax ngay gën a yëg njëriñam wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo nee na boo bëggee def dara ci wi te tële ko mel na jàng alquran da ngay satal sa yaram ak say yére ak barab ya ngay toog. boo ko talee ba tey nga sangu farata jàpp boo ko talee nga xam ne yàlla tabaaraka wa taala dalaa tànnal boo ko tëlee nga sangu farata jàpp boo ko tëlee nga xam ne yàlla tabaaraka wa taala dalaa tànnal leneen nga def lu dëpp ak moom ci sunna wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku bëgg kaaraange ci boppam ak këram ak i ñoñam nay aaru ci yéene aw yiw ci mbindeef yépp tey wax aw yiw tey taqook aw yiw tey joxe alal dana mucc ci àddina ak alaaxira wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alxukmu moo di li nekk ci diggante lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan ak lu ñu sib ak lu xaraam. alxikmatu moo di loo xam ne yii da cay daje ak yiw bu bari wér na lool. mel na ci taqoo ndigal yi te ñoo di lu war ak lu ñu sopp ak moytu tere yi te ñoo di lu xaraam ak lu ñu sib ci la xikam yi di amee. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom daa bind mbindee fi ak la mu leen tànnal ku nekk am na lu mu ko tànnal ak lu mu ko tànnal. bu la yàlla moom matee ba indi la ci sëriñu bi yar bu xàmmee te am gis-gis loolu dalay xool ak lañu la tànnal ak lañu la tànnalul digal la lañu la tànnal tere la lañu la tànnalul ndigal yépp nag ak tere yépp ñi ngi mel ne ak càlla la boo bàyyee lañu la tànnal day mel ne bàyyi nga lépp boo jàppee ci cat li moom càlla la gi day mel ne lépp mi ngi ci sa loxo boo bàyyee noonu day mel ne bàyyi nga lépp yor na lool. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu lii mu ne wax man ci ay doomam laa ko gisee ndax ku ci nekk am na jëmuwaay bu bokkul ak moroomam te na mu koy mane keneen du ko mane noonee te loolee mu jëm képp moo koy itteel ca lay woote itam. Sëriñ Saaliw radiyallaahu taala anhu masoon na maa wax kenn ku nekk ca def la ko war ca lañ koy sant wallaahu alam. Sëriñ Mouhamadou Amine Ndiaye radiyallaahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu addiya ne ko am na ci loolu ku ma joxoon am xar ca réew mi ne ma jox la ko te wommat gi feek foofa jafe ma wecc ko ci 20 dërëm boole ko ci lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo ne ko Babacar Jaxate déglul mu waxaat ko sëriñ mi ne ko aka jafe jottali bi yóbbante ñii dañu koy lekk ñii dañu koy dolli ko daraja lekk gi xam ngeen nu mu demee mi ngi mel ne fajkat bu nekk diggante réew akum réew bu sangoo ba set def ndox ma ci ndab yónnee ko bu sottee ndox ma xam la la tawat xam la koy faj moom mu dem ba ca yoon wa ne ko seej di naan siw na tutaxiruhum wa tudakkihim biha ila axirihi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na sëriñ Masilla Maane lu mu àtte dëgg la radiyallaahu taala anhu siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law mas naa ñëw ci kër sëriñ Masilla Maane radiyallaahu taala anhu am fa 3 fan àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall radiyallaahu taala anhu daana teg loxoom itam cañam ya te néew na lu mu daan dem ca barab di ko def ngir sàmmante siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu fekk na dencub sëriñ Masilla Maane radiyallaahu taala anhu taxaw ci boppam te di suratu yaasin ak ca tànk ya noonu ne fa nu jëm ku nekk soxla na fa ndimbal waaye moom mënal na fa boppam fekk ab dencam jar na sol daal li weñ di ko doxe ba mu xaar siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na saa borom ba mu may jox jamono barkeb alquran maa ngi ko fekk ci loxoy sëriñ Mor Yaasin
sëriñ Cumbuleen Sil radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku nekk ci yéen ci sëriñ bu xam yàlla tabaaraka wa taala na nekk ci moom te bañ a doyloo nekk fa moom melaw nekk ci moom moo di nekk ci ay ndigalam képp ku dugg ci ak gaal te fay xalsal naa yegg insha allahu taala ca barab ba mu bëgg ku nekk fa moom te duggul nu muy yegge wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na jublu leen yàlla mu doylu mi nga xam ne doylu na ci bépp jaam ak i jëfam ak i waxam te lu dul moom da koy aajowoo wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku xam boroomam day bëgg a dugal ci ku topp ku xam boroomam day bëgg a dugal ñi ko topp ca lañu leen tànnal ñu dugg ca te dugguñ ci bëgg leen a génne ca lañ dugg te dugg ga gënul ci ñoom murit bi nag war na ci moom muy sant yàlla ci génne gañu ko génne ca la mu duggoon te dugg ga gënul ci moom ak dugal gañu ko dugal ca la mu génnoon te génne ga di ko lor wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit ñi la ko dale ca Aadama ba ca kay mujj juddu ci àdduna ñett lañu julli dëgg yéeféer dëgg ak naafiq jullit ñi seeni làmmiñ day dëppook seeni xol ànd jëm ci liimaan ak lislaam ak lixsaan ak lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan luy jariñ wuuti àjjana ja muy dig ñi ko ragal mel ne Seydina Abu Bakr radiyallahu taala anhu ak ñamu àndal yéeféeri seeni làmmiñ day dëppook seeni xol ànd jëm ci weddi ak ñàkk topp ak bokkaale ak lu xaraab ak lu ñu sib ak lu dagan lu yàq wuti sawara sa nga xam ne nit ñi ak yi toj ñoo koy taal mel Abu Jahlin ak ñamu àndal naafiq yi dañuy dëppook jullit ñi ci seeni làmmiñ kepp dëppook yéeféeri ci seeni xol ak seeni làmmiñ ñoom ñëpp sunu borom ne leen yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum jullit ñi alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika ala hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun yéeféri inna alladina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun naafiqi wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa ma hum bi muminin wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bakkan bu sàkkoo lu koy lor te boroom amum xel ma moo koy wëlbati ca loola ba du ca dugg bu la nit dóoroon nga mere ko bëgg a fayu bu sam xelloo moo lay tere loolee ba doo ko def bakkan moo di li lay woo jëmele ci lu dul ak topp te doon ak moy mel ne xaru wala naan am ñool wala xeex bànneex moo di li nga bëgg te doonul ak topp te doon ak moy boo bëggee jël lëf ci ak tooñ mel ne sàcc wala fëkk boo amee xel mu mat moo la koy tere digal la nga wut njëg wala nga ñaan ko wala nga yalwaan ko ndax lii moo lay jariñ lu dul moom day waral fitna wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci fetal loram génne naa ko ci réew mi ku ko fi dugalaat loo ca dal yaag njaag wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne daana misaal kuy toroxlu ci Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam kuy rëy rëylu mu koy misaal ci Firawna nee na Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam daa nekkoon ci xuru toroxlu naan rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir xéewal gu ko dikkal mu gis na ci boroomam la ko dikkale di ko ca sant boroomam xëcc ko ci buumu xéewali jëme ko ci moom ba mu yegg ci ak kawe ak jege boroomam foo xam ne budul ko nag kiiraay lu wuuteeg mbindeef yi mu gis ko ci bëti boppam foofee la doon waxe rabbi arini anzuri ilayk noonu bu yàlla boobu Firawna moom daa nekkoon ci tundu réwréelu bay wax ay nitam ana rabbukumul laala maa alimtu lakum min ilahin ghayri xéewal gu ko dikkal day jàpp ne ci boppam la ko jóge xéewal yi di ko jeñ ci yarub dakku akuk soril ba mu yegg ci suufe akuk soril mel ne ab dof naan wa ma rabbul alamin fa man rabbukuma yaa Muusa daa jàppoon ne mooy gindee di jubal di wax ne maa urikumu illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad sunu boroom yàq ñaari wooteem yépp ci li mu wax ne wa adalla firawnu xawmahu wa ma hada ak li mu wax ne wa ma amru firawna bi rashid bokk na ci mbiram ànd ga mu ànd ak ay nitam jiitu leen ca géej ga sànk leen fa ghashiyahum min al yammi ma ghashiyahum lii ci àddina la boo liggéey itam yaqdumu xawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum nnaar bokk na ci mbirum Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam ak nitam wa jaawazna bi bani israila al bahr
lii ci àddina la boo ëllëgee wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqin wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na képp kuy woote jëme ci yàlla ci ndigalam war na ci moom lenn bañ koo soxlaal lu dul woote jëme ci moom. bu boobaa boroomam képp moo koy fay bu mu gestu njariñi ka muy woo mel ni addiya wala leneen ndax seenu ko fay ma nga fa yàlla tabaaraka wa taala. kañuy woo itam bu mu soxla woo lenn lu dul topp ca gannaawam ak i ndigalam tey mayut ay tereem ni mu ñëw ci suratul xasri wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. bu fekkoon payu mbindeef ne moom moo koy gàddu faaw ñu juyoo ci lu dul benn sikk wassalaam wér na lool. allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni duyuri salasata bi qadri azamati zatika hatta akhruja ila aljannati allati wa'ida almuttaquna minha baraka allahu taala fiha ila khuruji minha ila aljannati allati wa'ida almuttaqun wa fi kulli maqtalahu li abadan waktub li fi kulli shay'in minha ajra wahidin min sahabati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa barak wa janaha surura jami'i sahabatihi radiyallahu taala anhum ridan la suqta ba'dahu hatta akhruja ila aljannati allati wa'ida almuttaqun min aljamii amin yaa qaribu yaa mujib yaa basir yaa sami yaa rabbal alamin. sëriñ xaada lahu llaahu maxtaara lahu bi mu julee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka li mu ci teg ay ñaan la sunu borom nangul ci man sama ñetti kër yi ci kem màggug sa jëmm ba ba may génn ci ñoom jëm àjjana ja ngay dig ñi la ragal. yàlla nga barkeel ci ñoom ba ba may génn ci ñoom jëm àjjana ja ngay dig ñi la ragal ak ci mbooleem loo ma tànnal ba faaw. bindal ma ci ñoom ñëpp génn gu nekk tiyaabay benn saxaaba ci saxaaba yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak te nga def leen ñuy mbégum mboolem saxaaba yi radiyallahu taala anhum di dan laa soxta baada ba ba may génn ci ñoom jëm àjjana ja ngay dikk ñi la ragal amin yaa xarib yaa mujib yaa basir yaa sami yaa rabbal alamin. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu borom ba mu bindee ruu yépp daa wax ak ñoom ñépp ne leen alastu bi rabbikum ndax duma seen borom ñoom ñépp ne ko aha kay. am na ñoo xam ne dañ koo wax ci coobare am na ñoo xam ne dañu koo wax ci ak manante ku ko waxoon ci ak coobare ak ngëmam day wéy ci ab xolam ku ko waxoon ci ak manante day yàbbi ak ngëmam ginnaaw loolu moo tax mu ne fa minkum kaafirun wa minhum muumin. ba mu dugalee ruuy ci yarami jullit ñi xikmatu daa daw ngir tilim yi bu ñu tuubee tuub gu sell xikmatu dellu si ci ñoom moo tax mu ne wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira wér na lool.